amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bi de suñu naataango taskatu xibaar bi di Pape Alé Niang itam rek daal dinay dugg ci pecc mi moom la mu xamle mooy fi mu nekk nii la ñuy xaar nag kon bokk na ci rek ñu fësal leen ñu xam bu baax a baax ñi nga xam ni ñoo doon lekk alalu réew mi. tax na nag mu jàpp ni Sénégal yi ñu ngi xaar te itam yaakaar na ni li ñu yaakaar kon danañ ko gis ci anam yu mu waree moom taskatu xibaar bi di Pape Alé Niang la mu xamle ni kon duñu nangu benn yoon rek sàcc yi ndaw yi nekk ci kaso bi te nag ñu mag ñi nekk ci biir dëkk bi di dem ak di dikk loolee mu ni duñu ko nangu benn yoon la ñu bëgg kay mooy mbir mi rek ñu saytu ko ci anam yu mu waree ñi nga xam ni ñoom la ñu war a daan nag ñu daan leen te ñoom itam rek topp leen ba xam ndax nag kenn du lekk rek saxe alal réew mi te doo am benn daan loolee duñu ko nangu ndax jàpp nañ ni ñoom dañuy jël lu leen joxul rawatina alalu askan wi kon rek la ñuy dundee kon nag ay daan war na mën a tegu seen kaw. ñu bari ñu ngi àddu jëm rek ci rapport Cour des comptes ñu daal di koy lijjanti ci anam yu mu waree comme itam rek ni ko njiitu réew mi di Bassirou Diomaye waxee mu mel ni kon Birame Seck sax moom Birahim Seck daal dina ci àddu moom mi nga xam ni moo jiite nag forum civil moom nag daal dinay wax nag ak lu mu mënti demee jàpp ni njiitu réew mi la mu wax dana ko def bu ñu sukkandikoo ci moom ba tey mu ni nag na mu koy defee rek bokk na ci anam yi gën ci anam yi nga xam ni ci lañ koy teg ba képp koo xam ni rek lañ la joxoon dinañ la woo saytu ko nag ci ni mu gënee ñu fësal ko xool nag lañ ca def ak itam lañ ca deful ak structure bu mu mënti nekk ñu xool ko saytu ko liggéey bi nga xam ni def nga ko ndax noonu itam lañ la ko sante mu ni moom nag loolu la ñuy xaar te jàpp na ni loolu itam dinañ ko rek daal di def moom coordonnateur bu forum civil kàddu yooyu la dénk suñu naataango yi di Vox Populi.